moom nee na day tëdd bu guddi daal bu yeewoo du gis jabar ji. waaw xaaju guddi. nee na dana xool gis na téléphone yaa ngi fi téléphone jabar ji mu jóg fu ne la koy wër ci kër gi. du fi nekk. dina yéeg nekk xale yi dina dem ci salle bi dina dem ci cour bi dana dugg ci waañ dina dugg ci douche bi du ko gis. nekkul ci biir kër gi. du ko gis fenn mujj gi day ñëw tëdd. moom waaw. day wër ba sonn mu ñëw tëdd di xaar jabar ji fëgg ko wala muy jéem a catal bët ndax dina ko gis mu dugg si bu dugg see ndax dina summeeku ndax dana am lu muy wax ndax dana am fu mu nekkoon ndax dana am bagage yu indi nee na day nelaw bu yeewoo gisaat jabar ji tëdd ci wet moom waa ji dem na ba ci jabar ji teg ko nekkoon lii ak lii ak li ngay def sa génn bi ngay génn guddi fooy dem nee na jabar ji ne ko dew ma fenn mu di fa scandale coow lu rëy ba benn jour moom mu ne li may def mooy damay bàyyi bu mu génn ma filmer ko pour am preuve xam nga jour boobu nu mu mujjee ah. déglu. man nag dama am problème benn problème boo xamante ni daal xamu fu ma koy nettalee ndax sama jabar ci boppam boo xamante ni maa ko takk ñu sëy ba am benn doom mun naa la wax ni depuis Korité ba léegi dafa nu ma jaaxal ci biir kër gi ndaxte chaque guddi su ma tëddee ba jug bëgg a dem ci toilette su ma xoolee du ma ko gis man du ma ko gis ci kaw lal bi. dama koy wër ci kër gi dugg fu ne neegu xale fu ne du ma ko gis téléphone am fa la koy bàyyi lépp fa la koy bàyyi kër gi dara du fa tubbeeku dara mais daal du ma ko gis ci kaw lal bi su ma toogee tuuti di ko xaar di xaar mu tëdd xaar ko ba mu ñëw tëdd jàppante ak ay nelaw su ma yeewoo ci guddi gi su ma xoolee naa ko gisaan mu tëdd sama wet comme ni mu tëddee woon mbir mi jaaxal ma wax naa muñ naa ko mun ma ko muñ ma wax ko ba affaire fi may wax ak yow ni problème bu rëy la indi sama diggante ak moom ndax du toog bis bu mu ko dul def léegi dama xamul man maa am problème wala loolu noonu dëgg la parce que man xaw ma parce que moom ci boppam nee na ma loolu amuma mi ci néeg bi te man leer na ma ni loolu moo am tous les jours noonu lay demee léegi dama koy tàmb sax il faut mu jóg ci guddi gi même su ma saful soxla su ma jógee du ma ko gis xaw ma dafa am fu muy dem. dafa yor beneen caabi xaw ma waaye su ma te noo def ma jàppante ak ay nelaw su ma jàppante ak ay nelaw su ma wëlbati ko du ma ko gisaat dama ne ba yaakaar ni man mi maa am problème est-ce que du man mii man maa am problème ndax moom loolu wedd na ko ba tëdd ci suuf. maa ngi lay déglu jërëjëf.